بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. mbokk julliti ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu continué waat ci suñu nafar bi ñu doon def lii di salaasatul usul. tey ñu war a dugg ci ñetteelu cosaan bi, al aslu althalis, ginnaaw bi nga xam ne romb nañ aslul awal ak aslu thani. قال رحمه الله تعالى: الأصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، وهو محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل ابن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام، وله من العمر 63 سنة، منها 40 قبل النبوة، و23 نبيا رسولا، نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر، وبلده مكة، بعثه الله بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. والدليل قوله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. kon ñetteelu cosaan bi moo doon, ndax buñ fàttali ko ci njëlbeenu téere bi waxoon na ni maarifatullahi wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu diinil islam bil adilla. xam yàlla, xam aw yonentam, xam diinal islaam. ñetti cosaan yooyu bi mu koy faram fàccee jàngoon nañ cosaan bu jëkk bi te mooy nit ki ci lan lay xame boroomam, waaye mu xamle woon lan mooy diinal islaam di ñaareelu cosaan bi. ñetteelu cosaan bi tey mu ñuy xamal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan mooy suñu yonent. ndax jullit bi dafa war a xam ab yonentam lu mu gàtt-gàtt, moo tax mu tënkal ñu ko ci suñu bindub tey bii. cheikh bi rahimahullahu taala mu ni al aslu thalis, ñetteelu cosaan bi maarifatu nabiyukum, mooy xam seen yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngi julli ci moom di selmal ci moom. muhammad moomu mu daal di koy xamle ci xamle bu tënk mu ni waxuwa moom de boo ko xamul muhammad ibnu abdillah, mooy muhammad doomi abdillah. abdillah moo doon papaam, ibnu abdul muttalib, abdullah di doomi abdul muttalib, kon abdul muttalib maam la ci muhammad. abdul muttalib ibnu hashim di doomu hashim, kooku ñaareelu maam la ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa hashim min quraysh, hashim moomu di ñaareelu maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, min quraysh, dafa bokk ci giiru quraysh. wa quraysh min al arabi, quraysh nag min al arab, dafa bokk ci giiru arab, kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci arab yi la bokk, du ajam. wal arabu min zurriyati ismail ibn ibrahim al khalil, arab yi ñi ngi soqeekoo ci njabootu ismail ibnu ibrahim, doom ibrahim al khalil, alayhi yàlla na nekk ci moom, wa ala nabina ak suñu yonent afdalu salaati wasalaam, gën jaa julli ak sëlmal, yaani ñaan la yàlla na nekk ci ñoom. mu ni walahu ñeel na ko moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam min al umri ci dundu 63 sana, kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam juróom benn fukki at ak ñett loolu la dund. te minha am na ca biir juróom benn fukki yooyu ak ñett 40 qabla nubuwa, dund na ñeent fukki at li jiitu ñu koy yónni. kon am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na
40 ans yoo xam ni dund na ko te fekk ne nekkul nabi, mooy yàlla defagul ci mu wàccegul ci mu waxyu mu nekk ab nabi. wa 23 nabiyan rasula, 20 at ak ñett nag kon ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk ab yonente, nekk rasul. nabiyan wa rasula ñaari baat la yoo nga xam ni léeg-léeg boroom xam-xam dinañ ci indi ak teqatle. dañuy wax ni rasul moom moo gën a yaatu nabi, ndax nabi mooy koo xamante ni bii ku ñu yónni la mu ñëw di beesal sharia ne ko jiitu, comme ambiya banu Israil. seen tataabu seen toppalante boobu yonente bu ñëw day ñëw di woote ca woote bi yonente bu ko jiitu, mooy di beesal. amma rasul nag mooy koo xamante ni bi dañ ko yónni xabaare ko, wàcce ci moom téere, daa di koy digal mu daal di jotal lañu ko woo lañ ko yónni. comme yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw andi shariatul islam, daa di ci woote, suñu boroom wàcce ci moom téere. kon rasul moo gën a yaatu. dañuy wax ni bépp rasul nabi la, waaye nekkul ni laysa kullu nabin rasul. nubbi bi iqra, annaba nañ ko tuddee li nga xamante moom mooy solo wala xabaar. nubbi bi iqra mooy nekk na ab yonent ci bi yàlla subhanahu wa taala yónnee ci moom jibril alayhi salaatu wasalaam mu wàcce ci moom iqra, jàngal. waaye wa ursila bil mudathiri, nekk na ndaw bu ñu yónni ci mudathir te mooy suratul mudathir. suñu boroom subhanahu wa taala da ko woo daal di koy digal yaa ayyuhal mudathir qum fa andir, dina ñëw. wa baladuhu makka, dëkkam mooy makka. kon daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii mooy ab xamle bu gàtt bu cheikh bi tudd ci dundam, nga xam ne jullit war na koo xam ngir xam ki ma roy kan la ak ci lan la woote. mu leeral ci tuuti mu ni ba'athahu llahu, yàlla yónni na ko bin nadarati ani shirki, ci mu xuppe walis lii di bokkaale, muy xupp nit ñi di leen ragalloo, di leen moytandikuloo lii di bokkaale yàlla subhanahu wa taala. kon ab wooteem ci loolu la, di xupp nit ñi di leen moytandikuloo bokkaale. waaye wa yad'u ila tawxiidi, muy woote ci li nga xamante ni moom mooy tawxiid. lépp ci ab wooteem, bal ab wooteem lépp ci njëlbeen ba ci mujj ga lépp ci tawxiid la doon woote. ndax fukki at ak ñett yoo xamante ni mi ngi woote ci kalimatu tawxiid laa ilaha illa allah, waaye ba mujj dundam mi ngi woote ci li nga xamante ni moom mooy tawxiid. rabbum yàlla nekk na ci yahud ak nasara, ittaxadu qubur anbiyaai masajid fala tattaxidu qabri masjida. muy wax ni rabbum yàlla nekk na ci yahud ak nasara, dañu jël seen bàmmeelu yonente yi def ko jàkka, di fa dem di fa ñaan, di fa julli, di ñaan ñu nekk ca bàmmeele, te loolu shirk la, bokkaale yàlla la. fala tattaxidu, muy tere ni bu leen jël sama xabru di ko def ab jàkka boo xam ne fa ngeen di dem di julli wala di fa ñaan. ndax loola benn ka koy def mu ñaan ka fa tëdd, bu boobaa loolu shirk, bokkaale yàlla bu leer la. ndax ka mi ñaan kooka ku faatu la, ku lottu la, mënul. kon ku faatu dafa yelloo ñi di ko ñaanal. ka dem ziyaare ji ay bàmmeel day ñaanal ka fa tëdd, loolu moom moo war. wante bu yëkkatee ay ñaan di ko jox, di ko ñaan ka fa tëdd, jàpp ni kooku mën naa jottali ñaanam googee ca borom di ca borom bi subhanahu wa taala, loolu shirk la, bokkaale yàlla la. wala nit ki fas ni barab booba barab bu am barkeel la, barab bu barkeel la, lu fa waay ñaan mu nangu, dem fa ñaan yàlla subhanahu wa taala, loolu dañ koy tudde bid'a, ndax loolu saxu ci lislaam. suñu boroom subhanahu wa taala ba mu ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i ida da'ani. dani yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama jaami bu ñu la laajee ne leen man ku jege la, dama wuyu wooteb ñaanub aji ñaan. bu ma ñaanee tënku ko ci barab, tënku ko ci li nga xamante ni moom mooy makkaan. te amul benn nafs boo xamante ni bii ñëw na di wax ni bàmmeelu diw sàngam buñ fa ñaanee yàlla mu nangu. déedéet, am na ay barab
yu ñu barkeel, am na ay jamono yoo xamante ni yu ñu barkeel la, ay nusuus ñëw fa lu mel ni bisu jumaa, lu mel ni loolu ci zamaan yi, wala demee ni ki Ramadan, lu demee ni ki Makka wala Arafa, ay palaas yoo xamante ni bi barkeel la. kon nit ki fu mu fas barke nga fa rek ba tax mu di fa dem di fa jaamu yàlla wala mu di fa ñaan wala dara, day fekk lislaam moo ko joxoñ ni foofee barke nga fa. budul loolu jullit bi amul sañ-sañu jël bàmmeelu benn waay fas fa barke wala fas fa ñaan gu nangu ba tax muy rihla di tukki di dem ca barab yooye, ndax loola shirk billah la ko mën a andil, ndax bu ñaanee ka fa nekk rek bu boobaa day tàbbi ci li nga xam ne mooy shirk. kon loola tax mu ni ab wooteem lépp waaraate ci shirk la, waaye di woote ci tawhid. tegtalu loolu nag mooy waxu borom subhanahu wa taala, yaa ayyuhal mudaththir. al mudathiru ñu ni mooy ki nga xamante ni bi mooy dafa làmboo, mooy dafa muuru. waaw mais lu jël benn mbalaan daal di koy muuroo, al mudaththir. qum fa anzir, ñun boroom da koo digal ni ko jógal nga waare. wa rabbaka fa kabbir, te sa boroom nga màggal ko. wa thiyaabaka fa tahhir, te sa yére yi nga laabal ko. war rujuza fahjur, lii di ay xërëm nga daal di koy tong bàyyi ko. wala tamnun tastaktiru, bul mébét di ay ëpplante. wa li rabbika fasbir, te nga muñ ci sa boroom. baat yooyu dana ñëw ci dars bi ñëw cheikh bi leeral ko incha allahu taala. xam naa foofu la ñuy taxaw. hada wa sallallahu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.